asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di wax ni ñëwaat ak nañ yéen ci seen émission tontu bataaxal waaye nag balaa maa wax dara di nuyu kenn mbaa ma lay fay Bayas yow laay waxal dama bëgg bàyyi leen gis nga Bayas dinañ wax ak yow de nu mën a nekkee ni taalibi fu ñëw jébbalu indi àddiya nga kottu waa indi ba pare rek indi waay yow lii lu mu doon nii waaw sa yow dafa ndànk rek nag yow bu ma waxul woon doo wax dafa ndànk rek ñuy wax ni ku ma joxe ummi suñu taalibe bi waa moo ñëw seet suñu ziar nu waa ndax xam nga nuyoog joxe loolu dafa bokk ci diine di nuyu nag ñu ñuy safoo di safoo Prod Bayas groupe whatsapp bi 1 ba 6 su ma nee 1 ba 6 bàyyiwuma kenn waa ndax wallaay su ma limee rek am ñu ma bàyyi te am ñu kaas waa di wax ni bëgg naa ñëpp 1 ba 6 commentaire yi gis nañ ko waa gis nañ daal ni ngeen jàppee Prod Bayas di ko bëggee ñu nit ñu ngi leen di bëggee noonu di ci ànd ak suma xarit waa jantal kàddu gaangoog alhamdulillah sukkuran tayyibatan taqimatan katifatan latifatan saqimatan di nuyu taalibe yi soppe yi ak defeyant yi am na suñu taalibe bu ne fële moom mi ngi tudd Fatima ñu ngi lay nuyu bu baax moom Fatima Diallo mi ngi ci booru Matam ca tàngaay ba boori Fuuta moom ku bëgg sëñ bi la bëgg nañu lool waaye ñu ngi gis at yi ngay joxe yëpp waaye nag del def li taalibe di def yow tamit léeg-léeg nga ñëw gis ñu PV def ak ñun as lëf yàqul dara li mag ñiy wax di ko tere gone yi yàqul dara waaw ko defee ñu daal di jublu si waxtaan bi sëñ Aliou Dieye waaw kooku moom ñoo jàngandoo xam-xamu sukkur borom benn bët bi kooku suñu taalibe la waaw suñu taalibe la ku am taalibe la sax ñu koy nuyu bu baax a baax kon duñ def lu dul ñu dénk jaasi ji duñ def lu dul ñëw ci question yi yaakaar naa fii laay ñëw waaw jantal kii nee na man sama jabar dama bëgg muy sol tubéy du gàtt nag maanaam du gàttee suuf kaw lay gàttee maanaam li waroon ñëw ba ci ndigg li mooy wàcc du jot est-ce que dégg nga ma fond bay gàtt daal merci léegi su ko defee nunq-ruq gi di feeñ bul tuf bi maanaam rëdd farata gi di feeñ sunna la foofu sunna la farata ci kanam lay ne rëdd sunna gi kon jeex na nee na daal moom loolu daal moo koy daaneel ci jabaram ay waay man dëkk bi toj na de ban defee moo laaj loolu man de waay saa yaa ñàkk fayda nag yow amul dara lu lay daaneel lu dul ay ginnaaw ay bultuf cam yow doo connecté yow amoo réseau am na benn réseau bu ñu doon wax kii nu mu tuddati beneen ba infra rouge sax amoo ko ñàkk fayda ay ginnaaw di la daaneel en tant que góor nga war a lijjanti li ci kanam xool la fa ne góor day am fulla am fayda am maîtrise waaye takk fa ay toj yi fi ñàkk fayda yooyu ay beneen am na beneen tur te gis nga caw sa xiir jeex na yooyu lañ fay takk yooyu lu mu la mën a daanelee ñun yooyu tolluñu fii te gis nga jantal gis nga jantal yooyu léeg-léeg attention xoola am na koñ yoo xam ne léeg-léeg jigéen romb nga gis xale yu góor yi naan non jabaru paa bi moo mool waaw dañ koy wax góor yu ñàkk fayda la te li seen jabar di sol ñoo koy jënd de ñoo koy jënd nan nga mën a seetaanee sa jabar mu sol yenn yi yow sëgam yow miy jëkkëram yow lay daaneel masama bu génne am na góor ñoo xam ne gis nga ligne bu ñu rombee ligne ñu weer fa musóor boo deful ndànk ñu doxaan ko waab silib rek ñu wàcc léegi ngay nangu yow sa jabar di sol yenn yi di jël seen ween yi di ko paccal di sol ay tubéy ay nowee maa ngi jéggalu ci kàddu gi ndax ñun nowee lañ jàng bàkkaar bu ñu ci bindal ñi koy xool rek bindal ko ci ku góor gi bindal ko ci ndaw ci tamit téere bi loolu la joxe yeneen xool li ngeen di def waaye ñàkk ngeen fayda torop yooyu na koy yabale ci biir néeg bi ci guddi gi lu la mënta daaneel bëccëg mënu laa daaneel ay question yooyu bu fi ñëwatee dinañ toj wàccal rek wàccal bét nu ñëw ci deuxième question bi jantal
kii nee na man sama jëkkër day doxaan ba ma xam ko te dafa signé ak man monogamie ba noppi loolu yëpp méttiwuma waaye ay waay nda samba moom daal day gaaw a yegg day gaaw a yegg ngaay jëkkër ji daal gaaw a daanu la def daal teg rek daanu di teg rek daanu na. est-ce que mi ngi teg sax. moo ma jaaxal. saa yow soo ay yaa nooy xaaral ma xool loolu mbindu mu sew mi lañ ko bindee mi ngi nii mi ngi nii bi bañ na ko ba ki defar téere bi genre kii wu reetaan la fa def alhamdulilah xam-xama ngoog xaw gaaw daanu moom am na ñu koy def dafa am góor ñoo xam ne maanaam seen point faible yi ñoo bari xam nga point faible benn la ci nit mais am na ñoom ne foo laal rek point faible la nit ñu ñàkkee fayda seen karaw sax boo ko laalee ñu ni club esprit la foog nga nekk ci bopp bi la de borom bopp cerveau loo ci def sa xel bi 1000% góor da ngay góore ah da ngay góore ndaw si anamu ndaw si waaye wuy ma am na lu ma la bëgg wax ci xam-xam de xoolal gis nga ndaw si jëkkëram ji laa wax li muy gaaw a daan noonu moom day gaaw a daan wuy ma bul wax lii ci téere bi àtte de déedéet ah nañ àtte suñu àtte bopp téere bi de mooy ndaw si na muñ déedéet waaye buñ muñu lan moom ndaw si nañ ko àtte na ñëw fii ñu listixaar ko sokk yu baax maa njëkk def lan mu xalaatuma ko lan dee dem safaraama ko gën a ndax lan maa njëkk a sokk Pape gis nga li nga yor yow waaye yow la ba ci gis nga li nga yor oui ma àtte loolu man de boo fa paree du ma fa amati njariñ ah ma ne waa àtte loolu waaw waaw xam-xam feeñ na waaw ci xam-xam du ngeen xam li ñu wax de bu soobee yàlla li ngeen di daj kumpa yëpp am na yoo xam ne xam-xamu sirru la ci xam-xam rek ay mbooti biir la loolu daal yow soxna si numéro yaa ngi noonu am na xam-xam yoo xam ne kenn mënu koo wax public bi ñi koy dégg waaye daal da ngay jël si numéro yooyu rek nga fexe woote boo ñu fekk see rek ñu jox la ay solution waaw jéem a kii rek waaw ba pare ma wax ni jantal bàyyi leen seen jëkkër ji góor ñi ngeen di forcer di leen signéloo monogamie gis nga ñàkk fayda góor ak yambar weesuwul tooge see an ngay xaaye an ngay duma góor ñaari jabar di an benn jabar rek di yambarul di yappar yow sa diine may la nga takk ba ñeenti jabar wallaahi looy njaay ñàkk fulla ah gone yi nga xam ne ci maternité ba la ñuy moolee wallaahi teel a mool juddu rek tooy ngay nangu di signé ay monogamie moo tax loo ci gis wër di tamambaal di doxaan rek takk leen ay waa ngir yàlla takk leen jigéen ñi amul jëkkër nii man yërëm naa leen de seen affaire yi dina fi nëpp mbaa mu forox de da leen jam ci xale yi wër na yàlla li xale bu jigéen ba waxoon rek li ma yor du ma ko fi téye muy nëpp mbaa muy forox ndax xaw ma ndax dinaa am jëkkër wala du ma am jëkkër dama koy sur le plat mais moo wax dëgg waaw tigi moo wax dëgg da leen jam déedéet nag am leen fulla takk ñi amagul jabar dañ dem takk ci xale yaa ngi fi am pagaay buuj ba dee duñ jeex ngeen yambar laan ay du ma takk ay góor benn jabar laa di lasoog di riisoog yëfi ñàkk fayda yooyu noonu jam ñàkk jom da leen jam soos di gis ta xaar ci xale yi lan la ngeen am fulla waay waay am na góor yi yambare waay jigéen ñi bu ñu takkoon ku ne 10 sax du tax mu jeex day jeex dañoo bari day jeex waaye am na boo yoo xam nag ay alalu procureur lañ waxuñu leen lool de waaw ñun diglewuñ wuyu ma na leer nag am na boo yoo xam ne déglu ma yow am na boo yoo xam ne ku leen jël sa ati baay lañ lay tëj loolu moom dafa leer loolu moom na leer buñ la attee sa ati baay lañ lay tëj na leer de waaw loolu moom na leer nun liñ fi wax leer na nañ jëlawuñ fi kenn alalu procureur 20 ans waaw yooyu xale yi mool nag ñoo mool boo demee ci plage yi ma dafa mel ni day de am na fi benn question de waaw wala bi ñu bàyyi ko ba beneen émission rek ndax dafa mel ni waxtu bi xoj nañu wala ma jàllale rek moom kay moom waaw kii de question bi de ndax nee na moom nee na lan la téere bi wax ci góor ñi yéeg ci biis yi di riisuwaate tontu laaj yooyu mën nga tëj
man de li ma ci wax lenn la damaa yaakaar ne jigéen ñi niñ koy teg ci biis yi nii daf leen a neex yow sa ginnaaw lu ci bokkul war nga koo xam sentir ko nu góor mën a wow la lay wowlee ba mu wow mu teg la ko waaw nen waxante dëgg daf leen a neex jarul kaas de neex na de ah kay daf leen neex man de ana yor sa loxo sa ginnaaw ba mu teg la ko nga ne ci nii ci bopp bi téye concentré wu li bis bi daw yëpp teel mbaa nga yor puso ngaax waaw bu la ko tegee ngeen ne ko cuuj da ngeen am ful la mais dafa mel ni riis bi ñu leen di ruus ci biis yi dafa leen neex de neex na kay waaye déedéet waaye neex na de nu tëj yaa ngi fàttaliku bi ñu riisoo ci biis bañ duggoon waaye xale boobu bokkut ak booy yi nag ko xottu yi nooy na yaa ngi dax da ngaa riisu ba doyal ma riisu yaa ma njëkk a riisu rek da ngaa fàtte neex na waaw ci xam-xam rek kon nu tàggu leen ba seen beneen ba beneen numéro tontu bataaxal di wax ni Baye Ass waaw kon ñu ngi leen di tàggu ba beneen wasalaam oui ma booy ñun moom am na booy caga nag ñun kenn la ñuy nopp ñun tam duñ kaas am na ñu war a def nag xool ci groupe booy yi di jël nag di doxaan di fat na ñëpp waaw jàpp booy yi di leen defal bagage